ñu bari dañu jàpp na dafa yàqu Zarko yàquwul. musul yàqu te Zarko dafa nekk nit koo xam ne maanaam foowu mbedd da koo def Zarko bu fubalee nga ne fubal la mën maanaam góor gu dëgër la góor gu dëgër la Niang bu Ndaw nag mi ngi doon entraîné mais li Zarko Niang bu Ndaw waru koo daan ci entraînement waru koo daan ci doole waru ko daan ci xeex mënu ko li mu ko mënoon a daanee mooy mu dem jàng Zarko moom ci loolu la waroon a concentré wu jàng Zarko liir xam kan mooy Zarko xam qualité xam mais mënu ko woon daanee ci doole mënu ko woon daanee ci xam-xam ndax bu xoolee Zarko dynamique yi mu génn ak dynamique yim jaar ñim daan kon Niang bu Ndaw moom waroon na toogaat xalaat ni ci ban sens la mën a jaar Zarko ba daan ko voilà Niang bu Ndaw nag ñu ngi koy ñaanal mu amaat combat bu amaatee combat mais tamit Zarko na arrêté tamit ci li mu nekk nii na jéem a bëre yéeg mais pas Zarko dafa yéegoon ndax bëre naag Sa Thiès bëre naag Guy gi bëre naag ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw mais doy na yaa ngi doon daan da nga jógee nga ci Siteu daanu gàddaay dem defaruwaat ba ñëw nga daan Baye Mandione lan looy defaat ci Ada Fass daan nga Ada Fass non daan nga Ada Fass Zarko xaalis rek lay topp daa bëgg xaalis. maanaam topp carrière quoi. voilà mais tamit pour instant bii nii Zarko war na mën a am combat yi ñu koy fay ni amul xaalis. non amul xaalis Zarko moo tey jii bu doon bëreeg Lac de Guiers kase boobu mooy ëpp li ñu ko fay fii te loolu moo ëpp avantage bu jugee ci Lac de Guiers dina yóotu leneen lu gën Lac de Guiers mais tey ñi bu daanee Niang bu Ndaw kañ lañ koy waxaat ay bébé jën di daanu di voilà di bëre di daan di gën a wàcc Niang bu Ndaw ne ma may ko chance bëgguma ko woon may chance waaye bu bëggee na ma ayca Maguette Seck xam naa tey sa xol neexul ndax gis naa ne bi ñu tegee combat bi rek sa kanam gi changé na mais lépp sport la sa rakk tey Niang bu Ndaw ñëw bëre ni mu bëre ak Zarko gars yi ne da koo xaw a ragal yow lan nga gis ragal nga gis wala loo gis. non man gisuma ragal. bëre xale laa gis. gisuma ragal mais bëre xale laa gis waaw. da nga gis ne bëre xale la. bëre xale weesuwul isam lu ma la ngay bëre nit muy tibb suuf ngay tibb suuf muy kii isam lu ma la mais làmb ji tey Niang bu Ndaw moo ko waroon diriger ak ay góos-góosam làmb ji góos-góos moo koy lu mu bëgg ci làmb ji góos-góos moo ko doon may waaw mais nekkul làmb joo xamante ni day lii am na quoi nag ñu ngi ñaanal Niang bu Ndaw na góorgóorlu defarwaat xale la te xale bu am jom la wax dëgg yàlla dafa neexut a dégg nag mais ñun côté bi ñu nekk moo naqaree supporter mbër moo naqaree bëree mais déjà ku si nekk yaa ngi génn wax tapet la ñemewul te kii bàyyi léppam nekk si làmb nekk booy boo xamante ni man du may fan nit quoi mais Niang bu Ndaw dama ko fan pour lan dafa am jom man su ma nekkee ci gox di xeexal gox bi gis xale bu ma gën a bëgg xeex bi man dama koy fan quoi man Niang bu Ndaw dama ko bëgg parce que am jomam bëgg li muy def mais xelu xale tamit bëre xale la bëree mais làmb tey jii isam lu ma la nekkul woon làmb nii quoi waaw làmb ñëw jihaat xeex bu sax bëre bu dëgër waaw mais xam nga mooy loolu daal na góorgóorluwaat defarwaat xale la liggéeyaat ubbiwaat xelam xam ni xam nga am na làmb yoo xamante ni am na bëre yoo xam fii lay yem am bëre yoo xamante ni niveau boo xam boo fa tolloo sa bëre day dépasser niveau boobu waaw da nga ci waaw day niveau yi bokkul quoi mooy li may wax rek am na mbër yoo xamante ni tey par exemple dañuy bëre ba yegg fenn fii wàccaat loolu noonu travail bu des la quoi waaw di wax Niang bu Ndaw moom sonn na ci combat bi daj na si ay coono parce que man ci ñu ko doon jàppale bokk naa si daj na si ay coono yàlla na ko yàlla lafal cat daal waaw champion bi mu bëgg a doon yàlla na ko suñ borom defal parce que mooy loolu daal. waaw combat bi ni ma ko jàppale li ma si jàngat mooy Niang bu Ndaw dafa mel dafa sóoraale ki xam ne mooy Zarko ndax da koo bàyyi xel ndax mënuñu nga jël Zarko cooli bari loolu nga xam Zarko nga xam ni noonu lay ñëwee ci ni muy ñëwee ci bis ngay xale ak d'après li nga fi woon yëpp ci entraînement moon nga taxaw samp pied di nga xam ba teg si comme li nga xam moom pied gauche lay teg moom tegee pied gauche moo woon na carré li nga xam ne mooy Zarko taxaw xeex ak moom am benn ba keroog buntu di feeñ mais dañoo gis bañ déclenché xeex bi moom mu dóor Zarko coup bu dal
Zarko moo fayu mais après si la daw yooru mu mel da doon bañ daw li nga xam ne mooy xeex bi te Zarko gis nañ ni Zarko ay combat am yëpp ñëpp ñi nga xamante ne dañu ko daw xeex bi yëpp day indi jafe-jafe dafa pare day jël bis bi yan ko adversaire yi moom Zarko day jël bis bi bàyyi ko xale yi yan leen bis bi moo tax daal Niang bu Ndaw dama jàpp ni népp li nga xam ne waroon na ko def tey mooy teg pied nga xam ne mooy pied gauche cadré Zarko bu déclenché jug nga dóor ko crochet droite mu daal di taxaw nga daal di xool lu baax li ngay def. macha allah loolu am na solo Alboury Birame Penda Ndiémé nga ne Zarko comme que day maye chance yow na ñëw yow nga may ko li nga xamante ne mooy chance mais balaa ñoo ñëw foofu. Niang bu Ndaw laa waaw bëgguma woon bu rek moom mais instant bi bu bëggee na ñëw mu may ko chance. liñ ci gis daal mooy xam nga làmb moom comme li ñuy wax rek waaw mais combat bi yaakaar naa ne man li ma waxoon sànq fee laay waxaat li ci am nii du information si man quoi du lu ma bett quant à Zarko daan na Niang bu Ndaw man du information si man mooy information bi ci man waaw bien sûr mooy doon maanaam mooy nekk information du jour parce que ku xam Zarko ak fi mu jaar ci làmb ak combat Zarko mës ta bëree combat bu yomb jamais au grand jamais xoolal combat am yépp ba bi muy bàyyi làmb di génn di dem bitim réew di ñëwaat bi mu dikkaatee tamit gis nañ ne dafa abordé waat làmb ci beneen façon beneen méthode te li ci am solo mooy Zarko bi mu ñëwee premier combat am ak Mbaye Guy gi kera Iba Mar Diop da nga yaakaar ne Zarko maanaam mu ngi woon ci démb la mu jëbëree mu maîtriser làmb xam nga mbër da ngay làmbe Zarko dafa làmbe te lu am solo ngi noonu ci mbër mais mbër nag boo làmbe mbër nag li niñ ko bëgg a def wala niñ bëgg souvent nga dini taxawee boo ni taxawee des fois du sotti ci yow Zarko làmbe la njëkk a def ci boppam parce que xam na ne mbër la moom muy dund mbër gi yaa may dégg boo bàyyee xel bés boobu làmbe moo ko ci génne mu jóge fa ñu jox ko Baye Mandione xool ke dafa ko Baye Mandione yegg Baye Mandione dem na ba jatt ko bés ko mais daf ci génn daan ko jël bu rëy jël Ada Fass ñu ne day xaru mu daan ko avec la manière Diène Kaïré ba ci kii xam nga Alboury ngi naan di daan di dellu ginnaaw Zarko mësta dellu ginnaaw yéen a bàyyiwul xel li Zarko di def Zarko xale yi s'il vous plaît xale yi man ci làmb ji fii ne lay daan xaw ma xam nga lu mu déet. waaw mais ci loolu ne. sa fixe bi doxul de maa ngi nii yaa ngi ci jàmm. naa xamoo la fixe bi mi ngi dem. ci yàlla. magu kii. waaw man sama aywa yaa ngi ci direct bi. ma ne la comme li Alboury wax ne waa ji de Zarko di daan di dellu ginnaaw Zarko dellu ginnaaw de Zarko xale yi muy daan. day dellu ginnaaw maanaam day Alboury li tax mu ne mooy dafa day daan di jël ñi daanu. waaw mais xam nga tey pël bu fi Zarko moom bu fekkee daf fi nar a nekk ñu lay waxaaleel benn combat VIP boo xam ne mën na durer des mois. pour combat bi taxaw problème la jàppal bàyyil nga gis benn. Jaw Fara delloo ziar. naka activité yi. ça va alhamdulilah. maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. ñëpp ak lay fay. di nuyu Babacar mon très cher frère. maa lay fay Jaw. comme niñ koy waxee. di nuyu beneen Babacar bi tamit moom tamit sama xarit la vraiment. di nuyu Maguette Seck borom Géejawaay. di nuyu ki nga xamante ni tamit moom mooy Alboury Birame Penda Ndiémé. di am mbégte bu baax a baax am contentement nag bu mag a mag. macha allah. di nuyu waa Alburax yëpp. ñu ngi lay fay. di nuyu mon frère Baye Ndiaye. di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. ndax nag boobu ba tey yaakaar naa ne mi ngi percé. te nee naa ko maanaam bu wax ji bëree rek du moom waaye bu jëf ci bëree. di ko ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm ak bépp seen boo xamante ne nag yaa ngi foofu noonu nga xam moom. man xam naa ne Alburax laa bokk. di la nuyu bu baax a baax yow tamit pël bu rafet. maa lay fay. xam nga ku yokku rek da ngaa wàññi.
dëgg la. te yéen ñëpp maa ngi analyser seen ay wax ku ci nekk boo doxantoo ba ca biir rek yaakaar naa ne ay njëriñ kese moom nga ciy jëlee. waaw woote bi nag li tax ma gën a woote Alboury ci la bokk mën nañ ko wax. waaw. ndax. allo. waaw. lii de fii rek la am. allo ne Jawfara. Jawfara réseau bi baaxul de. allo. réseau bi la Jawfara fi nga ne moo baax Babacar da ngaa fàttali yaa ngi direct. léegi. waaw. ma ne depuis mu jigee ci combat ak Kéwél ba tey. waaw. pratiquement du ma toog toute la journée de promoteur woowu ma soxla combat. moom mii Alboury. waaw moom maanaam amul problème mu combat problème mu adversaire la am. comme ni mu ko waxee rek. waaw moom amul problème mu combat problème mu adversaire la am ah d'accord adversaire yi ñooy anniversaire. dégg nga. ma ne adversaire am yi ñooy anniversaire. waaw kay ñoom ñooy anniversaire di arrière ak lu leen ñu dugg ci. waaw mais xam nga tey boo xoolee moom fi mu jaar tey ci làmb. néew na ci général.